salaamaaleykum mbokki internet bu seen actu 44.com nuyu naa leen comme niñ leen daan nuyoo saa su nekk di leen wax ni comme niñ leen koy waxee rek ba léegi ñoo ngi ci période tabaski te yaakaar naa bu ñu nee tabaski ne ñaw tey yi kenn mënul wax te doo leen ci boole yaa xam muy góor muy jigéen xale mag ak ndaw ñëpp ci lañ bokk parce que feet la boo xam ni feetu mbégte la ñëpp ñoo ci war a gis seen bopp at ba at dafa xaw a yàgg ku ñaan yàlla ba yàlla may la wér ak kàttan ba nga fekkewaat ko bu ñëwee war nga kaa mën a bégee naam fay tamit nag ànd ak mbégte ñu bégal njaboot gi ba tax na dañoo doxantu ba fii ci marché sant yàlla fii ci Sandaga ñu ñëw seet si tailleur yi pour waxtaan ak ñoom ci ñawu tabaski gi kilifa gi nuyu naa la. maa lay fay Mara Ndiaye. waaw sant yàlla de wute na ak daaw bi nga xam ne corona bi moo fi nekkoon mais tey ji moom ñu ngi sant quoi waaw sant yàlla bu baax. Mara ren lan moo gën a dox ci ñaw yi ñawu jigéen ñi ñoo gën a dox wala góor ñi ñoo gën a dox lan ngeen ëppale ci lan ngeen di ñaw lan moo ëpp ci li ngeen di ñaw ren. waaw bari na waaw grand bi moom bari na ci moom grand bi moom bari na si waaw. yu jigéen ñi moo si gën a kii waaw moo si gën a waaw yu jigéen ñi waaw yu jigéen ñi ko di fii mais am na tamit yeneen waaw nekkul benn façon quoi dafa dañuy jël garaam bi yére góor yére jigéen yi gisoo yi ay yére góor la yi ay garaam bi la yëpp ak yeneen façon waaw. comme nit ñi dañuy jooy ne tabaski bi xaalis amul ren lan moo ëpp yan tissu moo ëpp ci ñaw yi ren maanaam jasneer yi wala borode yi wala vax yi comme dafa yomb lan moo gën a ëpp ci ñaw yi ren. mbasin yi bari na si de. waaw mbasin yi bari na ci mbasin riche deuxième choix yooyu bari na si de waaw bari na si brodé am na yooyu yëpp am na si waaw yooyu yëpp am na waaw. ñaw bi moom du nekk benn tissu da ngay gis benn nit jënd 2 façons 3 yooyu waaw noonu lay demee quoi mais mbasin yeeg brodé moom bari na si waaw. ren daal dafa mel ni góor ñi kon des ci ginnaaw. waaw dañ ko séddoo waaw. ñaw yi ndax tardé na comme ni ngeen di def tailleur yi ni ñuy def lu ci ëpp di tardeel ñaw yi ñu lay taxaw client yi di taxaw ak yooyu ndax ren am ngeen problème yooyu. non instant bi fii moom amagul loolu métti na nag yéex nañ ñëw quoi mais instant bi ñu ngi koy jaayante waaw ñu ngi koy jaayante waaw yaakaar nañu daal balaa dernier tour bi dina jeex quoi. El Hadj Diop la El Hadj Diop waaw. dafa mel ni su ma juumulee li ma fekk nga di ko ñëw tay baas la yére jigéen la. waaw soxna si wax nga dëgg lii moom tey baax la yére jigéen la bëgg mu kontaan rek moo tax ñu koy defee incha allah kàttanu yàlla waaw. d'accord tissu bi lan la jasneer la wala lan la. waaw tissu bi jasneer la ñu koy ñëw tey baax ak jupe noonu la waaw. ren lan moo gën a dox ñawu jigéen yi wala ñawu góor yi ak tissu yi yan moo ci gën a dox jasneer borode lan moo gën a dox ci ñaw yi. waaw ay saa nag dafa mel ne ñawu jigéen yi dox na mais tamit ñaw góor yi dox na de mais nag li ci ëpp doole moom mooy jasneer bi yaakaar naa moo ci ëpp doole moom incha allah waaw. xale yi tamit ndax ren gis nañ seen bopp ci tabaski bi. waaw xale yi gis nañ seen bopp ndax ñu ngi leen di liggéey lu sell macha allah lu sell du xol incha allah waaw ñu ngi ci waaw ndax ci biir lañ ñoom it waaw ñu ngi ci biir baax a baax ñu ngi leen di liggéey lu rafet macha allah. góor ñi aussi dafa mel ni su ma juumulee des bàyyi wuñu ko jigéen ñi ndax li ma fekk tamit ci beneen table bi keneen ki di ko ñëw dafa mel ni yére góor la. waaw fii moom lépp la ñuy ñëw yére góor dañ ko ñëw yére jigéen dañ koy ñëw am na tamit yeneen métiers yoo xam ne tamit ñu ngi ci biir incha allah ñu ci góorgóor di ci nam na bu baax a baax incha allah waaw lu mel ne que instant yi ñu ngi ci teer gi mais tamit dafa am ay maçon ci biir am ay cag-cag ci biir am lépp ci biir macha allah ñun daal moom dépassé heure daal la ñu war incha allah dépassé heure daal mooñu tax a jóg incha allah kàttan yàlla lépp lu ñu ko mën a amee daal ñu ngi ci biir incha allah waaw. kii Massamba lañ koy wax. waaw. Massamba dafa tabaski gi ndax tey par rapport ren ak daaw lan moo gën a dox. ah man de si sama côté wàllu liggéey ren moo gën a dox. waaw. ren lan moo ëpp ci li ngeen di ñëw parce que dafa mel ni li ma gis nga koy ñëw dafa mel ni ensemble costume africain yi la. waaw ensemble costume africain yi la mais terewul tamit moo xam muy grand boubou moo xam muy 2 pièces moo xam muy kubu veste yi lépp rek ñu ngi si def ay liggéey yu am solo ngir bégal ñi nga xamante ne ñoo di suñu ay clients quoi waaw. ay ñawu góor moom ngeen di ñaw wala ñawu góor ak jigéen yëpp ngeen di ñaw. waaw yëre góor ak yëre jigéen yëpp la ñuy ñëw waaw lépp la ñuy ñëw. xale yi ndax yéen a ngi leen di bàyyi xel am nañ ci wàll. si ñun yëre xale gi lépp dama koy liggéey waaw fii bari na fi ñoo xamante ne tamit aussi dama leen di jox ay prêt-à-porter yoo xam ne dama koy ñëw coupe costume africain yi
ñoom ñu koy dem di jaayiwaat wala muy génn fi ba extérieur si ñoo xamante ni suñ borom moo boole ak ñoom mais terewul daal lépp luy génn fii si atelier bi moom ñu koy génne maanaam nit ki dina ci gis boppam parce que dinañ ko liggéey ni ñu ko war a liggéey liggéey bu set liggéey bu jaar yoon liggéey bu présentable parce que loolu moo ñu ci ëppal solo xaalis bi ñun amour boobu lañ ci am daal waaw. maa ngi lay fay. Mbène la Mbène. Mbène Ndiaye. yow lan ngay faral di ñaw gën a ñaw ñawu góor ak ñawu jigéen. ñawu jigéen lay faral di ñaw waaw lu ci bëri ñawu jigéen lay doon xam nga jigéen ñi moom ñooy gën a ñawul waaw. tissu bi borode la wala lan la. borode la. ren lan moo gën a dox ci ñaw yi borode wala jasneer. jasneer moo gën a dox xam nga xale jigéen moom tabaski jasneer la ñuy farataal ci la ñuy ëpp lu ñuy ñaw tay baag yooyu ñoo gën a dox. xam naa ñaw yi war naa mën a rafet jigéen bu dee ñaw ay ñawu jigéen moom comme yéen ñun ñooy xam li ñuy soloo xam nañ jigéen ñi li ñuy gën a bëgg su ma juumalee xanaa ñawu jigéen yi ñoo war a gën a rafet. waaw ñooy dàq sax ci yow ñooy dàq de moom ay tay baas yu baax la ñuy def yu rafet. jigéen ñi am na ñoo xam dañ ñaan jigéen ñi ñoo dàq ñëw am ñoo xam dañ ñaan góor ñi ñoo dàq ñëw lan nga xam ci loolu. ah ça dépend ñoom moom kenn ku nekk li nga mën rek moom ngay wax waaye man moom dàq ñu maa ñëw man moom sax boobu dàq ñu maa ñëw maa leen dàq ñëw. Xaadim la waaw. Xaadim waaw. Xaadim ñawu tabaski li nga tim nii di ko ñëw nii lan la tissu bi ngay ñëw nii lan la. lii grand bu la quoi. grand bu góor wala jigéen. bu góor la waaw. lan moo ëpp ci lu ngeen di ñëw fii nii ci atelier bi ay ñawu góor wala ñawu jigéen. non ñun nag lépp la ñuy ñëw dañuy ñëw ñëwu góor dañuy ñëw ñëwu jigéen. Xaadim tabaski bi ñëw na de li ci des bareetul dafa mel ni ay 2 jours moo ciy des te bat léegi maa ngi gis nga tim nii di ñëw dafa mel ni danga li ngay ñëw nii baat la soreegul est-ce que seen ñaw yi du tardé. non bëgg nañ kaa régler nag lépp incha allah ku nekk jot ci yéreem ñu tabaski si jàmm ak salaam waaw. ci téer yi fanaan ngeen bokk wala fanaan commencé go. ñun nag yàgg nañuy fanaan moom parce que ñaw yi daa bëri trop boo dul fanaan rek du jeex. ñaata jours bi ngeen commencé fanaan ak léegi. mat na 20 jours rek xam naa waaw. ba léegi 20 jours ba léegi ñaw yi pareegul yéen a ngi ci kawam li ngeen engagé moo leen ëpp doole wala lu tax. waaw ñaw yi bëri na nag parce que ñëpp bëgg a ñawlu événement moom xam nga ku nekk day bëgg a solu yaa ma gën a xam mais yàlla baax na incha allah léppay pare. ñaw yi ngeen di ñaw lu ci ëpp ñaw yi Sénégal rek la yam wala am na ñaw yoo xam dafa war a génn dem extérieur. non day génn extérieur nag ñaw yi moom day dem ba fu nekk la ñuy ñaw waaw. yi war a dem extérieur dem na wala ana ñu ngi ci atelier bi. waaw dem na nag loolu moom yëpp dem na yi des fii rek moo fi des. nit ñi dañuy jooy ne tabaski bi xaalis amul ren lan moo ëpp yan tissu moo ëpp ci ñaw yi ren maanaam jasneer yi wala borode yi wala vax yi comme dafa yomb lan moo gën a ëpp ci ñaw yi ren. mbasin yi bari na si de waaw mbasin yi bari na ci mbasin yi deuxième choix yooyu bari na si de waaw bari na si borode am na yooyu yëpp am na si waaw yooyu yëpp am na waaw. xam nga ñaw bi moom du nekk benn tissu da ngay gis benn nit jënd 2 façons 3 yooyu. waaw noonu lay demee quoi mais mbasin yeeg borode moom bari na si waaw. ren daal dafa mel ni góor ñi kon des ci ginnaaw. waaw dañ ko séddoo waaw. ñaw yi ndax tardé na comme ni ngeen di def téer yi ni ñuy def lu ci ëpp di tardeel ñaw yi ñu lay taxaw client yi di taxaw ak yooyu ndax ren am ngeen problème yooyu. non instant bi fii moom amagul loolu métti na nag yéex nañ ñëw quoi mais instant bi ñu ngi koy jaayante waaw ñu ngi koy jaayante. waaw yaakaar nañu daal balaa dernier jour bi dina jeex quoi waaw dañu pare. est-ce que ñaw yi tamit cher na. waaw ñaw yi moom yombul ça dépend aussi parce que mën nga am ñaw yoo xamante ni mën na la fay 15000 25000 ba 50000 ba 75000 ça dépend si client bi ça dépend tamit si ñaw bi ak li mu lay imposer ci ñaw bi waaw. est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew parce que ñoom dañ koy jooy ne. dañuy bëgg di ñëw fii Sénégal am nañ fi seen ay mbokk bu ko defee di jënd tissu comme tamit tissu yi xëy na mën na leen gën a yombee foofu ñu jënd ko yónnee ko fii Sénégal di ko ñaw wala comme costume africain yi nga xam ne fii lañ koy ñawee ñoom dañuy am amour boobu bëgg di ko ñawloo fii mais dañuy jooy ne ñaw boo xamante ne dafa jógee bitim réew ñaw fii nii Sénégal ñu war ko ñaw importer ko pour yónnee leen ko ñaw yooyu mooy gën a cher que ñuy ñaw fii est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel. waaw loolu peut-être loolu war a mën a nekk la. mais tamit sans dépense yi liggéey yi daal parce que fii liggéey yi yombul te
liggéey boo xamante dañ koy séddoo kenn ku ne da ngay jël sa wàll. par exemple maanaam fii tey nga fekk ci place bii nii entreprise bi la parce que du mel na man dong maa fi nekk am na ñeneen ñu ma fi bokkal te du benn place bi ay place la mais donc fii nga ñu fekk tamit aussi bokk na ci suñu barab yi nga xamante ne nii dañ fi daan suñu doole comprendre léegi nag lii indi différence bi bokk na si léegi tissu yi fii nii day xaw a cher day am tissu yoo xam day xaw a cher mais bu fekkee tissu bu yomb la yaakaar naa ne ak ñoom tamit nu mu mën di demee yaakaar naa du demee noo xamante ni dina am différence bu bari ak par rapport ak ñoom yi ñuy am foofu waaw. mais bu fekkee ñoom ñoo jënd seen ay tissu yónnee ko fi lay ñaw bi ci lay gën a yombee. waaw loolu xam nga tamit loolu boo xoolee ñi nga fi def sax bariwul peut-être loolu bu amee jesner lay doon ñu bari ñoo xamante des fois dañuy andi seen jesner bëgg ñu ñëwal leen ko parce que xëy na qualité yi ñuy bëgg dëgg-dëgg ñoom wala yi ñuy préféré maanaam foofu lañ ciy gën a gisee seen bopp que fii loolu laa gis ne moom laa ëpp man ci sama côté man laa personnellement loolu laa ëpp lu may rapproché ci côté boobu noonu mais bu dul loolu moom liggéey bi nii am fii nii ak bépp tissu bu ñu lay ñawal ak ñaw bi lu mu mën a doon maanaam client bi nekk fii ak bi nekk extérieur maanaam amul différence daal ci wàllu paiement beeg yooyu noonu. mais tardel gi nga xam ne ñaw yi ñu ngi koy téer yi ñu ngi koy tardel tamit yéen a ngi koy bàyyi xel ndax nga xooti sa tissu di préparer tabaski bi di xaar di ko jox téer bi mu ne la waaw engagé ay ñaw yoo xamante ne xëy na du lépp du ko mën a ñaw du ko arrangé nga tardel nit ki client bi xaar loo ko tas yaakaar est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel. waaw loolu moom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax man bokk parce que man bëgguma tardel yi rek kenn ndax nit ki di jël yaakaaram teg ko si benn mbir di xaar benn bis pour war ci solu nga xamante ne nii ci lay bëgg a wane fiertéem ak bonheuram ci bis boobu noonu kon loolu tamit wax dëgg yàlla man bëgguma tardel ñëw kenn waaw te it maa ngi def sama kéemtalaay kàttan ba du ma tardel kenn waaw fii di yàlla lu mu miti moom kenn ku ne sa liggéey di nga ko jot ci kàttanu suñu borom te loolu daal ñu ngi ciy sàmm suñu kàddu parce que sama kàddu man moo ma gënal wax dëgg yàlla alal ji neex na trop mais nit amul lulul kàddoom waaw loolu daal ñu ngi koy sàmm bu baax a baax man bëgg naa képp koo xam ne sa ñaw dugg na sama loxo dinaa la ko libéré ci fierté waaw. ngeen di def yéen a ngi ñaw cag-cag yi tamit cag-cag yi pour lan la ñaw yi kese la wala liggéey la boo xam ne tamit da ngeen ko boole ci métier mi nga xam ne bu événement amul tamit loolu daf ciy bokk wala cag-cag yi pour ñaw yi kese la. non cag-cag yi du pour ñaw bi kese cag-cag yi liggéey la dañuy ñaw dañuy livrer en même temps bu fekkee liggéey amul tamit dañuy feri ci cag-cag bi di ci liggéey comme métier yi rek incha allah waaw bëgg lu ci turloo rek incha allah waaw noonu la waaw. cag-cag bi tamit bu fekkee ne comme client yi nga xam dañoo xaw a sori su ngeen leen ñawalee ba pare yéen a dem livrer leen ko wala ñoom ñoo koy jël si. waaw bu leen neexee ñun mën nañ leen ko livrer sans dépasse ñoom rek bu leen neexee mën nañ leen ko livrer su fekkee tamit ñu jël si ko moo leen gënal mën nañ leen bàyyi ñu jël si ko léegi tamit am na ñoo xam ne bu leen ñawalee moom du leen tàggu ñoo leen wax ñu ngi ñëw indi leen ko livrer leen ko gratuit am problème mais sans dépasse ci client yi ni muy defee rek incha allah waaw. maanaam livrer bi cag-cag bi ci ñaw bi lay génne wala dafay nekk à part cag-cag à part wala yéen da ngeen koy ñëw dem livrer ko bu ko neexee ngeen fekk këram jox ko. waaw am na ci yoo xam ne à part lay nekk am na ci yoo xam ne dañu ko dugal ci biir ñaw bi ndax client yi ñëpp yemuñu sans départ ci client bi ngay am ak li ngeen di seq yéen ñaar ndax am na ci client bi dina fay loo xam ne wax di yàlla dina mën a jar nga dimbale ko yóbbul ko sans mu am ci benn coono mais am na ñoo xam ne lañ la fay bu bëggee génn cag-cag bi daanaka da ngay daal di bëgg a perte moo tax da ngay obligé ñu jël si ko wala boo ñu fay beneen livre ñu yóbbu ko incha allah waaw. ñaataat nga def ci ñaw. ñaw def naa 6 ans. kon macha allah kon yaakaar naa war nga kaa mën war nga koo maîtriser dañu ne góor baax na jigéen baax na parce que soo ñëwee ci atelier bi da nga fiy fekk ay góor waaye tamit boo ñëwee nga fekk ci Mbène Ndiaye muy jigéen newul benn góor demal ma ñëw comme ni ma koy waxee man saa su nekk dama bëgg jigéen goo xam da ngay ñefe sa life di faye ndax mi ngi koy ñàkkante ak góor ñi Mbène ndaka nga koy dundee parce que tey événement bi su demee ba tollu fii nii ci période bi nii am na ñoo xam ne dañuy dem bay fanaan ci atelier yi ndaka ngay dundee loolu. ah man moom ren fanaanu ma daaw laa doon fanaan damay ñëw ba benn heure yi rek ma ñibbi xam nga fi may ñibbi daa sori moo tax maa ngi jóge ba Fass Mbao damay ñëw ba mu guddi ma dem ma ñibbi. da ngeen di ñëw tamit ay ñawu góor tissu ñawu jigéen ren lan moo gën a dox ci ñaw yi brodé jasner wala tissu yi lan moo gën a dox. waaw jasner nag instant yi moo gën a dox parce que ñëpp dañuy ñëw ay grand boubou yu rafet yaa ma gën a xam grand boubou daal instant yi moo gën a xew daal waaw. ba bokk leen ci téer yi tas yaakaar jël ñaw client bi. waxanteeg moom mu ñëw toog di la xaar taxaw nga ne ko demal ba suba mu ñëwaat ba ay jooy lay mujjee ci tabaski bi naam sax xam naa nit ñi léegi bàyyi nañ loolu moom mag ñi jaralul te nag waaye ak xale yi nga xam ne ñoom mënuñoo muñ
wala yaay ana sama yére ba bokk leen ci téer yi nga xam dañuy tas yaakaar. non ñun moom instant yi moom am nañ yaakaar bu baax ne ñëpp dinañ jot seen yére parce que nit ki moom sooy jël yére jàmbur rek góorgóorlu ci ba nga xamante ne bi ñëpp dinañ jot seen yére kenn du mer daal noonu daal lañ ko bëggee incha allah. ah am naa ci yaakaar parce que man fii maa ngi xool waaye gis mu fi ruquteer yi mooy buntu sarale yi nga xam ne ci la ñu faral di jaar bu ñu dijee client yi jaar ci buntu ginnaaw bi tëj dem kenn du leen gis dafa mel ne gisuma ko fii kon dafa mel ne fi mu toll ni bàyyi ngeen xel client yi ne seen ñaw yi daal yaakaar ngeen dina jeex. non incha allah moom yaakaar nañu lépp dina jeex incha allah. ñaw yi tamit cher na. waaw ñaw yi moom yombul ça dépend aussi parce que mën nga am ñaw yoo xamante ni mën na la fay 15000 25000 ba 50000 ba 75000 ça dépend si client bi ça dépend tamit si ñaw bi ak li mu lay imposer ci ñaw bi waaw. est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew parce que ñoom dañ koy jooy ne dañuy bëgg di ñëw fii Sénégal am nañ fi seen ay mbokk bu ko defee di jënd tissu comme tamit tissu yi xëy na mën na leen gën a yombee foofu ñu jënd ko yónnee ko fii Sénégal di ko ñaw loola comme costume africain yi nga xam ne fii lañ koy ñawee ñoom dañuy am amour boobu bëgg di ko ñawloo fii mais dañuy jooy ne ñaw boo xamante ne dafa jógee bitim réew ñaw fii nii Sénégal ñu war ko ñaw importer ko pour yónnee leen ko ñaw yooyu mooy gën a cher que ñuy ñaw fii est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel. waaw loolu peut-être loolu war a mën a nekk la mais tamit sans dépense yi liggéey yi daal parce que fii liggéey yombul tey liggéey boo xamante dañ koy séddoo kenn ku ne da ngay jël sa wàll par exemple maanaam fii tey nga fekk ci place bii nii entreprise bi la parce que du mel na man dong maa fi nekk am na ñeneen ñu ma fi bokkal te du benn place bi ay place la mais donc fii nga ñu fekk tamit aussi bokk na ci suñu barab yi nga xamante ne nii dañ fi daan suñu doole comprendre léegi nag lii indi différence bi bokk na si léegi tissu yi fii nii day xaw a cher day am tissu yoo xam day xaw a cher mais bu fekkee tissu bu yomb la yaakaar naa ne ak ñoom tamit nu mu mën di demee yaakaar naa du demee noo xamante ni dina am différence bu bari ak par rapport ak ñoom yi ñuy am foofu waaw. mais bu fekkee ñoom ñoo jënd seen ay tissu yónnee ko fii fi lay ñaw bi ci lay gën a yombee. waaw loolu xam nga tamit loolu boo xoolee ñi nga fi def sax bariwul peut-être loolu bu amee jesner lay doon ñu bari ñoo xamante des fois dañuy andi seen jesner bëgg ñu ñëwal leen ko parce que xëy na qualité yi ñuy bëgg dëgg-dëgg ñoom wala yi ñuy préféré maanaam foofu lañ ciy gën a gisee seen bopp que fii loolu laa gis ne moom laa ëpp man ci sama côté man laa wax personnellement loolu laa ëpp lu may rapproché ci côté boobu noonu mais bu dul loolu moom liggéey bi ni am fii nii ak bépp tissu bu ñu lay ñawal ak ñaw bi lu mu mën a doon maanaam client bi nekk fii ak bi nekk extérieur maanaam amul différence daal ci wàllu paiement beeg yooyu noonu. mais tardel gi nga xam ne ñaw yi ñu ngi koy téer yi ñu ngi koy tardel tamit yéen a ngi koy bàyyi xel ndax nga xooti sa tissu di préparer tabaski bi di xaar di ko jox téyeer bi mu ne la waaw engagé ay ñaw yoo xamante ne xëy na du lépp du ko mën a ñaw du ko arrangé nga tardel nit ki client bi xaarloo ko tas yaakaar est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel. waaw loolu moom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax man bokk parce que man bëgguma tardel yi rek kenn ndax nit ki di jël yaakaaram teg ko si benn mbir di xaar benn bis pour war ci solu nga xamante ne ni ci lay bëgg a wane fierteem ak bonheuram ci bis boobu noonu kon loolu tamit wax dëgg yàlla man bëgguma tardel ñëw kenn waaw te it maa ngi def sama kéemtalaay kattan ba du ma tardel kenn. na ngi bàyyi xel nit ñi maanaam di oyofal ñaw yi ak di ko yomb parce que jigéen ñi ñoo ko wax nee nañ ren tailleur yi dañoo aj seen loxo dafa mel ni dafa gën a cher te comme xaalis amul ndax yéen def ngeen yërmande ci ñaw yi wala comme d'habitude la rek. ñun moom duñ seeral ñaw parce que ñun ñuy liggéeyal dañ leen xam waaw ay client la ñuy liggéeyal dañ leen xam dañuy liggéey fête dañuy liggéey après fête dañ leen xam waaw kon fête moom mënul tax ñu changé nu ñu liggéey avant fête noonu la ñu liggéey fa fête waaw. est-ce que ñaw yi jógee Sénégal ñi koy importé muy dem bitim réew yéen a ngi koy ñëw te tamit damay dégg ci nit ñi xam nga ñun dañuy wax rek ne ñaw yi ñuy jëlee Europe di ñawlu Sénégal comme ñoom ñi ngi foofu te fête bi tamit dañ koy bëgg a bokk ak ñun ñëw fii nii di fi ñawloo di yónnee seen bokk ñawale di yónnee mais ñoom dañuy jàmbat ne bu ñu ñëwee fii tailleur yi bu ñu xamee ne ñaw bi jógewut Sénégal dafay gën a cher day gën a metti ci ñoom ndax loolu tamit yéen a ngi koy bàyyi xel. waaw fii moom bariwu fii moom lu gën a bari suñuy client mooy ñu nekk si réew mi ñu nekk fii nii ñoo gën a bari suñuy client yenn saa yi nag nit indi la ñëw boo xam ne day dem day génn mais lu gën a bari daal fii la waaw client yi nekk fii moo gën a bari quoi. man nag xayma bi maanaam li dem extérieur bari na de waaw fii moom li ma fi yónni li fi dem extérieur bari na am na si yoo xamante ni suba sax laa ko war a yóbbu GP moo ko war a jël si fii pour yóbbu ko mais tamit li may liggéeyal ci réew mi moom ci laa gën a
maanaam boo xaymaa daal xam naa différence bi sorantewul mais li ne ci dëkk bi moo ëpp moom moo ëpp waaw. mais yi jëm extérieur comme julli bi su ma juumulee ñaari fan moo ci des ndem sob na suñu borom egsi nañ ci pare yooyu est-ce que du tardé comme tey julli bi 2 jours moo ci des yi war a génnee Sénégal gi jëm extérieur est-ce que yooyu tamit seeni borom du tardé. non li war a dem yëpp dem na ñaari yére rek moo si war a delluwaat fi mu nekk nii te kooku maa ngi moom coordonné nañ demee la di war a dem incha allah te xam nga fii ak France sorantewul noonu temps bi sorantewul maanaam vol bi bu jugee fii lu mu gàtt da 2 heures de temps 3 heures de temps bu escale dina àgg si jàmm ak salaam kon loolu daal lañ moo nekk li nga xamante nii daal moom lañ fi dese ci liggéey bu war a génn li ci des moom la resté moom fii ci réew mi la moom. waaw tey kenn ku ci ne dañ fexe ba demee incha allah rabbi demee soir liñ la deseel fii si ay liggéey nga jot ci ak ku mën a doon bu soobee yàlla. est-ce que tamit yaa ngi na ngi bàyyi xel ñaw yi nga xam ne dañ koy importer ba léegi ci loolu laay des ba léegi ndax des fois dañuy gis nga ñawal nit téer ñawal la nga ñëw natt ko dem sa kër natt ko mu ëpp la wala mu manqué wala mu xaw a xat léegi mesure yooyu nga xamante ne nii dañ koy jëlee fële envoyé leen ko ngeen war ko ñawee fii nii tey su fekkee dafa dem si borom mu manqué ko mu ëpp wala mu manqué ko naka ngeen koy lij wala loolu yéen pare ngeen ci lépp ba ñaw bi da ngeen koy ñëw rek mu dem nekk impact ci borom. waaw loolu dañ ko sóoraale loolu dañ koy sóoraale bu baax a baax sax parce que ñaw buy génn moom ñaw buy génn extérieur moom bu doon ku nekk fii sax nga xamante ne après mën nga ko gisaat nga mën bu amee loo ciy changé wala loo ciy yokk wala loo ciy wàññi mais bu dee ñoom moom souvent man damay insister ci mesure bi ba mu normal parce que luy génn di dem nga xamante ne nii pour borom jot ci wala mën la ko yónneewaat du yomb kon da ngay fexe ba respecter mesure yi lépp lu si war nga jël ko normal moom mi ngi ko seqal yem mu jël lépp normal ba nga xamante ne su demee du dellusiwaat su demee it borom dina ci gis boppam te wax dëgg yàlla depuis ay at ñu ngi liggéey ci loolu te amagun ci benn jafe-jafe waaw amagun ci jafe-jafe daal. waaw man tamit maa ngi leen di jaajëfal di leen remercier bu baax di leen encourager tamit ci voie bi ngeen jël parce que nit ki ko fekk place am kooku sagal na ko donte que seen liggéey ngeen di def mais opportunité la tamit ci nit ki li muy liggéey ñu xam moom mooy kan ñu xam tamit ne nit ñi respecté nañ li ñuy def te gëm nañ seen bopp jàpp nañ ne lii war nañ ci mën a réussir te ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ñaan tamit yéen lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko ci liggéey bi yàlla nañ ci yàlla defal lu kawe seen jot maa ngi leen di remercier bu baax merci beaucoup. leen si jàmm waaw nekk leen si jàmm. di ñaan yàlla defal ñu feet gu mag rek ñu teewe ko at yu bëree bari yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex bu baax a baax barki sëriñ ak donga yi barki sëriñ Touba tey rafetlu seen liggéey bu baax a baax yéen wax di yàlla macha allah ndax yéen jàmbaar ngeen wax di yàlla yal na yàlla barkeel lépp rek barki sëriñ Touba jërëjëf nekk leen si jàmm baax. jaajëf waaw ok jaajëf.